bokk na ca lu siiw lu ñuy wax taajaboon lu gëstu xóot munta weesu taajabuun loolu fi mu ne ci alquran afa min hada alxadithi taajabuuna wa tadxakuuna wala tabkuuna wa antum saamidun fasjudu lillahi waabudu loolu daa am lu ko jiitu ci ay wax waaraate wu yéeme moo ko jiitu loolu nit ñi amuñ ci soxla waaye su ñemoon rek ci baat bi taajaboon faw ñu laaj ko wolof yi ko doon wax lu ñu ci jublu ñoom waaye su fekkee boobu lañ ko niróo leel moom bokkut ak moom lu muy wax ndax kuy taajaboon nu muy def mooy jëf ju ñaaw rek mooy góor sol mbubum jigéen sol mbubum góor ñu àndandoo ñoom ñaar def groupe nga xam ne doo leen xàmmee boo leen séenee bu ñuy ñëw waaye dañ cay boole di wax lu kenn xamut lu mu doon am na koy wax Abdul Jabbar Njaay moo ne Abdul Jabbar aw tagg la ci doomu aadama al Jabbar mooy suñu boroom subhanahu wa taala waaye ñu ne Abdu Jàmbaar Njaay ku sant Njaay war naa tiit bu ko déggee di fecc waaye dañ ciy sàcc dañuy yalwaan ku ne xam na ne kenn terewu ko waaye dañuy sàcc di sa boole te guddi ko day mel ni sàcc dafa dagan da ngay dégg ñu naan naa ko gaaw fat balaa taajaboonkat yee ñëw di ko jël muy ay gàkk-gàkk yu bari waaye bala ñoo taajabooni am na lu ñu saxal loo xam ne kenn mënatu ko fay dindi suñu noppee jël ndab lañ doon reere lekk ca ba noppi war caa dund war leen a dundal waaye ñàkk ko war ma wëlbati ndab la dëpp ko ci suuf di ko yëkkati dóor ci suuf di ko ñaan seeni soxla waaw kañ la yàlla tëlee ba soo dëpput sa ndab guddi tam xarit di ko ñaan du la mën a wuyu yàlla du ma sa tële mukk su ko defee buñ ca noppee jël ca rajo ñu doon reere ñu ne ko tong ca kaw ndab la bu ñu xëyee jël ko defaat ca ndox ne na ci ñëpp sëlmu ndax ku ci sëlmu doo silmaxa am na micro bi say nekk yoo xam ne ku ko sëlmoo mën nga caa jaare silmaxa xanaa kon bu fekkee ku ko sëlmoo doo silmaxa xanaa silmaxa su ko diwoo kon wér moo tax bi jamono ji wëlbatikoo ba àgg foofu la sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne diine ji moom ku ci bëgg a boole lu ci bokkut dañuy jël loolee nga ca bëgg a boole teg ne jël la yow teg ne seet ñeneen ñi ca bëgg a teg seen tànk yàlla nu yàlla defal dégg ak topp te musal ñu seytaane ki pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin